léegi nag. defar benn solution kese laa mooy ñu yàq. la yow tu t'entends parler yow xanaa danga dof yow man loolu dinaa ko def di risquer sama vie xalaatuma ko ci àdduna duma dem ba tollu ci 2 mois di risquer sama vie noonu duma ko def waaye boo nga wut beneen solution mais boobu moom doxul. mais yow da nga bëgg sa yaay ko walla lan kon da nga am solution amuñu solution walla da nga ko bëgg garder nii di ñu indil problème gàcce boobu fan nga koy waxee beneen solution amu fi bu dul yàq ko mu jeex benn yoon lan mooy sa problème nañ ko dindi mu jeex. dindi moom xalaatuma ko ci sama àdduna xoolal beneen solution bu ñuy def xalaatuma ko lii sama yaram sax nanguwu ko ba ma koy def aloo nga trouvé beneen solution mais boobu moom doxul du ma ko def. d'accord am naa benn xarit boo xam ne sage-femme la léegi dañ fay dem ñu waxtaan ak moom lu mu ñu conseillé rek ñu xam ne loolu la mën na am dina wax ba convaincre la soit mu wax lu lay jariñ mais yow loo si d'accord rek après ñu def loolu parce que man dama sonn ci affaire bi quoi. xanaa loolu de moo tane waaye yàq biir moom dina ko def. manuma woon dégg dëggu bëggantu làmbantu farantu yi maa ngi jéggalu sa rongoñ yi tuuru sa xol bi man du bëgg a xam yow lan nga ma yabee quoi. yow lan mooy sa problème ba ñu wax li ñuy wax fii ba pare ñu dem ba fële nga naan dugg ma ak du ma dugg loolu pour lan la. am naa solution. yow waay mënoo maa dimbaleeg ay solution man maa la ëpp solution fuuf te amul benn solution boo ci validé li ma la wax yëpp da nga ko génnee teg fële ñu doon xoolee ku ñu dimbali ci affaire bi nga def li nga def. looy wax waaye lu ma lay dégloo looy wax da nga am looy wax waxal. takk ma. what. ma ne nga takk ma wax ji jeex mais li nga xalaat comme solution loolu du dem. waaye damn. yow jéggal ma tum naa ko jéggal ma tum naa ko dootul amati yow maa ngi jéggalu ci man nga jébbalu jëppeelu rëppeelu jël sa xol laax saayu li ma la doon wax yaa ngi ciy xalaat ba léegi. leneen de laa la bëgg a xamal gis nga sama ëmb bi bu ma ko yàqee mooy pare naa ci yow. te su ma paree ci yow mooy pare naa ci góor ndax dama yàggoon di ñaan nga nekk sama bàyyi doom te loolu yàlla may na ma ko ndax tey def na ma ëmb sa doom gis nga ëmb bi su ma ko gardé du ma toog Sénégal parce que gàcce googu man xajuma ci léena nag dinaa la ko xam bu dee waxu nit ñi ñoo ma la gën a kon bàyyi woo ma jàpp ne yow pasta nga ma jàppee woon. yow jéggal ma tum naa ko
ko jéggal ma jéggal ma jéggal ma jéggal tuub naa ko dootul amati yow maa ngi jéggalu ci man nga jébbalu jëppeelu rëppeelu jël sa xol laax saayu ci man nga jébbalu jëppeelu rëppeelu jël sa xol laax saayu maa ngi jéggalu manuma woon dégg dëgg bu dëggu bëggantu lambantu farantu yi maa ngi jéggalu sa rongoñ yi tuuru sa xol bi buubu sa àdduna bi di rekku danga bëggoon te sincère ab dof bu gàddu salaamaaleykum. Waaleykum salaam. tonton. Ndeye Fatou. ça va. Ça va ci bien. loo nekk. sant. mbaa yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm. ça va. alhamdulilah. ça va bien. jëlal kii ngeen toog. waaw tonton yaa ngi nekk nii. da maa bàyyi de. tonton man duma la bàyyi yitte yi la rek. jégatuma yow. ta maman comment elle va. Elle va très bien. mu ci jàmm waaw moom dina ma wax dara. non non du la wax dara comprendre na la. comprendre na la. waaw tonton ki mooy Fallou mooy ki ma la doon wax. kii mooy Fallou. ça va. waaw Fallou. yaa ngi si jàmm bu baax. bien. alhamdulilah. waaw dëkk bu rafet la dëkk bu aaree la de. loolu la ñuy aar la ñuy dund. dëgg la moom laa koy wax nee naa ko bi ñu ñëwee si yoon bi ba ni ñuy yegsee moom aar rek la ñuy gis. waaw loolu mooy gore. loolu mooy gore. mais Ndeye Fatou expliqué na. waaw vraiment mu nekk jotaay boo xam ne tamit maa ngi koy rafetlu xam nga yàgg naa ko bëgg mais xëy na tey la ko yàlla dogal ndax maa ngi moom yàgg nañu te aussi masuma fi ñëw masuma fi teg sama tànk mais maanaam li ko waral lenn rek la dama nekk nit koo xam ni ku may nekkal du ma bëgg di bari tànk këram. parce que day nuru leneen. surtout te comme jamono dafa tëre di dañuy bëgg a bàyyi ba lépp jot rek ñu defandoo ko benn yoon si farata. donc xamal ne ma yaay kilifaam xam nga ma ne ko nag su ñu ñëwee incha allah dinaa waxtaan ak tons ñu xool daal tonton nu mu gën a gaawee rek gën a rafetee ñu may ma ko mu nekk sama soxna. macha allah loolu c'est un plaisir. man loolu rek laa doon ñaan. mooy ñëw ba ñu ne ma Ndeye Fatou laa bëgg soxna. xam nga kii yaayam la fi nekkal. man maay kilifaam. te man doxuma si lu ñàkk fayda. moo tax am na yoo xam ne moo ko gisee damay ñaan yàlla rek mu gaaw surtout yéen ñi seen affaire booy franchement yéen moom seen affaire mag ñi dañ see war a teel a jug balaa leneen di ci am franchement en tout cas lii moom c'est un plaisir yaayam dafa ma teg fu sori moo tax ma gisee góor bu ko bëgg ba ne soxna rek man dama ciy kontaan loolu moom bu yàggee ci yow la yàggee loolu de neex na damaa bëgg boo jógee fii nga yebal fii say parents incha allah bu ñu ñëwee ma may leen soxla loolu moom mais nag tons man sama papa dafa gaañu nag vraiment dafa génn àdduna mais aussi sama yaay tamit mag la te am na cër yoo xam ni góor moo koy gën a mën a dox mais yàlla dimbali na ma am naa benn grand frère boo xam ni moom mooy kilifa kër gi moo jiite lépp incha allah dinaa waxtaan ak moom bu ko defee mu ñëw fi daal ngeen xool nu mu gën a rafete nu mu gën a gaawee rek vraiment parce que yàkkamti naa loolu moom. waaw loolu baax na loolu baax na yow kay si ñun man maa la gën a yàkkamti sax ndax kii moom dafa bokkoon si bu ma jullee sax li may ñaan mooy nit ñëw ñaan na ko vraiment moom yaayam dafa am fu ma teg incha allah sa grand frère boobu nga wax ni bu ñëwee rek ma may ko soxna mais Ndeye Fatou tey da ngeen di yendu de. non dañuy yendu c'est que dama koy gunge ñu xool dëkk bi tuuti xam nga musul ñoo gore moo tax. moom c'est la première fois mu ñëw gore. dañuy dem def doxantu mais dañuy ñaar. waaw tey moom ñoo leen ñu def yendu bu neex te mooy sa ngeen wettali moom damay wét quoi. xool ceebu gore. waaw incha allah. ok ba ci kanam incha allah ñu ngi ñëwaat jërëjëf. vraiment grand tey dama am mbégte gu rëy
gestes yi nga xamante ni si yaa ngi koy def te tout le temps paa bi tegoon ay mbir sa loxo nga nekk ci ba tey gàddu sa responsabilité boobu noonu vraiment ma koy rafetlu bu baax a baax mais grand benn affaire am na dama bëggoon tey waxtaan bi ni mu tax ma sabablu ko mooy dafa am benn mbir bu am jàmm la du jàmm nag ndax sama diggante ak Ndeye Fatou la. grand soxna si ma présenté woon. ok mais grand Ndeye Fatou dama ko ëmbal. bëgguma nga ko yéegee ci mbedd mi bëgguma nit ñi di la ko nettali su boobaa leneen lay nuru parce que fii yow yaa fii suñu kilifa te am naa gàcce gu rëy jàkkaarloog yow di la wax yu mel nii mais lu mënul ñàkk la mooy faw nga yëg ko. Fallou bett nga ba trop tey rusloo nga ma tamit trop Fallou est-ce que xam nga li nga def lu mu doon lu musta am ci famille bi tey yaa ko fi andi tey da nga tilimal deru famille bi bu dee da ngaa bëgg ndaw si nga dem ba mënatu muñ nga ñëw ci man mii wax ma ko dama la koy ñaanali takkal la ko andi la ko ci biir kër yi moo gën lii ngeen di def rusloo nga ma trop ndax musuma ko yaakaar ci yow musuma ko foog ci yow ak lépp li ñu def ci yow tey tu m'as vraiment déçu xalaatuma woon sama àdduna dinaa mos a toog ba yow nga ñëw di ma wax lu mel nii mais léegi ban xalaat nga ci am yow. mais benn solution kese lañ fi dese parce que lu nekk xalaat nañ ko mais xëy na danger yi si nekk dafa bari solution bi mooy xale bu jigéen bi nee na naa ñëw ñaan si ko ñu may ma ko soxna. mais Fallou est-ce que yow yaa ngi xalaat xam nga conséquences yi nekk ci loolu est-ce que xam nga danger bi nekk ci loolu ak li ci diine wax yaa ko gën a xam puuf sa bopp bi takk nit ci kaw mu wan lor est-ce que pare nga pour assumer responsabilité yi nga war a def lépp ci loolu. pare naa ko. dinaa ci ànd ak yow ndax li ma bàyyi dénkoon laata muy dëddu yiral sa rak sàmm ko suturaal ko waaye jàppal ni yëguma cinduma ëmb xale bi. cappal sa kanam ñëw toog soo dugg si waañ mi nga togg. Ndaya bëgg togg ne ba ma xëyee laa doon wax may togg mu ne mooy togg. soo ko bëggoon ni nga ko def. yow waaye moo jug si yow. naka la. luy cool. mais lii xëy neex na de. maa ngi si jàmm. sant mais bàyyi ko mu gën. bandi bu tuut. naka mu. ndax lan. tey yow moom nii rek lañ koy bàyyi ci gaal gi ah booy yow. yéen amee ngeen mare. te nu koy jaaxal ah xalaat. booy yow dañ lay jàpp kii di koy yafal bu mel ni mbër nii. yow heure bu la fekkoon làmb ja ngay encaissé si coup yi. kafuma dégg nga gis-gis yi di la dal. kafuma laa la wax Pape waxal ak kii. yaa ngi cool. instant si loo yëngu nii. si lu ma sentir rek. loolu léegi yaa sa whatsapp bi ngay cons ak sa cool ngeen di jóg dox ba nële ci mbedd ma xabal bi mu waxtaan ak domsem yi quoi yaa ngi loolu yomb na de. yow dañ lay neexal xam nga yow max waa yëpp nga ñu boole defal bagage aca doxal Patra li ngay bëgg moo yomb si boppam. am doole demal rek yow doole ban naka la nag muy cool nice monte bi day déconné gars yi ñëw rek fii mu ngi cëpp dagg yow depuis keroog ba léegi pare déggaatuma la booy loolu de moom fi indi sax parce que mag booy bi ñu waxtaanee dem nañ seeti nijaayam mais dane mën naa yónni samay kilifa ñu may ma soxna
oui yow lan la non lan mooy sa problème lan ngay tëb di dal boo juddoo sax sa famille dañ lay jël ndànk sang la ndànk laxas la ndànk boo deyee la même chose dañ lay sang ndànk jullee la ndànk suul la ndànk kon lan moo fi jar tëb di dal yow jigéen moo la nar a tax def yenn yi te booy da nga war a xam ne dafa am foo bokk bu yéefar dafa am foo bokk sama gaañ nga trop mais cette fois-ci moom réer nga ma quoi pap gis nga lu waay di wuyoo dañ ni da nga koy nuru mais non da nga koy doon te gis nga mbëggeel bu ñu demee ba jaawalewuñ ko ak dof rek dafa des. mais moo tax ngeen war a assumer seen responsabilité bi ngeen koy am def xalaatu leen woon si lii kon bu demee ba am toog leen ngeen wax ak kilifa yi. doo leen toog ak parents yi ngeen wax leen dëgg yi te nga bàyyi sa yi ngay def. est-ce que dëgg bi xam nga lan la mën a jur est-ce que xam nga bu ñu waxee dëgg bi lan la ci booy bi mën a am problème yi nekk ci booy bi su boobaa man fan laa koy waxee xanaa mooy sama life day yàqu booy xam nga lan laa lay ñaan nga dimbali ma ànd ak njaga dem seeti paa bi mu may ma soxna point. maa ngi jéggalu mënuma woon dékku dégg dëgg bu dëggu bëggantu làmbantu farantu yi maa ngi jéggalu sa rongoñ yi tuuru. rafetlu naa bu baax sa wax ndax waxtaan naa ak Fallou ci diir wu yàgg moo waral tey ma ànd ak doomu ndeyam bi Pape ñëw fi tànk nag du leen lu tànk jàmm dañoo ñëw pour waxtaan ak yow nga jàppal ñu bis pour mën ci am ay soxna te bu doon suñu sago lépp yem ci bis bi nga may ñu muur ko ci bis bi mu sëy si doon na nekk loo xamante ne dañu gënal trop buñ ko mënoon am. xam nga nu ñu def da ngeen di génn yéen ñaar ñi ngeen dem indi guro léegi ma may leen bu soobee yàlla léegi ma may leen. sa rongoñ yi tuuru sa xol bi buubu sa àdduna bi di rekku danga bëggoon te sincère ab dof bu gàddu l'aspect